dàq bi mu dàq Cheikh Omar Diagne dafa génn ñaari conditions yi man d'accorduma ci Naby Vision. te man dama jàpp ne nag ku ne am na droit am désaccord ñàkk a d'accord wax ko. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu gis naa information buy firndeel nag président Diomaye dàq na ki nga xamante ne mooy Cheikh Omar Diagne bon li ma ciy wax man du bari su fekkente ne Cheikh Omar Diagne dafa def lu ñu wooyee faute de gestion maanaam liggéey bi ñu ko dénk daf ci def lu mu warul def moo tax dàq gi man d'accord naa ci. su fekkente ne Cheikh Omar Diagne ci boppam dafa sàkku nañ ko fa jëlee pour mu gën a mën a am liberté wax xalaatam buggul yàqal président Diomaye d'accord naa ci mais su dul yii man d'accorduma ci. te histoire nag histoire la rek exemple bi ma ciy joxe bariwul Abdou Mbow mii tey nga xam ne suppléant la Abdou Mbow mi nga xamante ne haute cour de justice bi membre la ci ëllëg ay sëtam mën nañ fi taxaw di baam ci haute cour de justice bi ñoom Sonko installé woon ci la bokkoon keneen ku leen wax seen maam suppléant la mu mer alors que noonu la demee woon te lu bari ci histoire du Sénégal dañ ko falsifié Sénégal 4 avril bi nga xamante ne mooy indépendance am mais am nañu wax ne le 20 mai si le Sénégal am indépendance mais 4 avril anniversaire u jabaru Senghor la guy bi nga xamante ne moo nekk ci emblème mu Sénégal bi boo demee kër Joal kër Senghor guy bi nekk ci ginnaaw kër gi am nañu wax ne guy googu moo ci nekk gaynde bi nekk palais am nañu wax ne gaynde boobu noonu papaay Senghor moo tuddoon Jogay te Jogay ci séeréer mooy gaynde c'est-à-dire président lañ amoon boo xamante ne moom ci ay sentiment rek la daan doxal réew mi bokkul ak waa Pastef yi nga xamante ne guy gi ñu def dañu ko def teg ko ci xam-xam muy vision 2050 dama ne man dàq Cheikh Omar Diagne bu tegul ci condition yooyu man d'accorduma ci te nag Naby Vision. man désaccord bu ma am ak président Diomaye wala président Ousmane Sonko dama koy wax parce que sama xalaat la. man li may laaj mooy man maa mënta liir wala maanaam da ngeen a yëgagul information bi wala tey laa mës a gis ku ñu jëlee ci liggéeyam sax xol set tey xam nga man ab julit laa bu leer nañ waaye tey laa mës a gis koo xam ne dàq nañ ko fa tiraangam di jugi sama xol bi sedd Cheikh Omar Diagne dàq nañ ko président de la république yeewi na ko nee na ko mën ngaa dellu ci tey Cheikh Omar lii de boo amutoon moom ma rus moom Cheikh Omar Diagne dàq nañ ko xanaa loolu yëgagu leen ko ma ne lii boo amutoon ma rus moom fi taxawee ne mbindum mag ñi dañ ko war a defaraat ñu ni Thiel wax na fi ci yonent bi wax na fi ci Caaroy 44 waaw léegi nag Diomaye wax na ci yow yaa doon wax ci nit ñi tey nag Diomaye ci boppam moo wax ci nee na la nga dellu ci tey ba jamono neex laa ilaaha illallah Cheikh Omar Diagne mag ñi ku yebu wagar leen de dox leen cër bi leen yàlla jox Cheikh Omar da ngaa war a régler nag xam naa di nga génnaat di buqi wala sa bopp beeg sa maaxana mu ñaaw waaye baax boo amul sens des na la dàq des na la tëj xam nga dàq gi moom officiel na dàq na la waaye boo amul sens danañ la tibal añ ndax réglé woo ñoo na mbindum Sëñ Tuubaa mbindum mag ñi dañ ko war a defaraat ma ne ko yow même buñ ko doon defaraat buñ ko xooloon ba xam ne njuumte am na ca buñ ko doon defar Cheikh Omar Diagne yaa koy defar yow fa tabarakallah foo jëm nag mën naa am yiwu yàlla dina fa jëm waaye foo jëm te réglé woo itam nii rek ngay mujjëwaat foo mën a dem boo yoroon ab kenkaayeri sax tey wax sa waxi do fii bu ginnaaw suba ak jàmm doo xëy Cheikh Omar régleel te xam ne réew mi mënoo koo dee réglé mënoo koo réglé Omar Diagne régleel noppal sa bopp noppal sa njaboot bala ngaa jékki des na la yóbbuwaat 100 mètres de ndax no toogoo noppi woo waaw Diomaye jërëjëf lii nga def nag daanaka ci kàddu mbooloo nga ko defee moom waaw ñu bari nga ko defaalal de waaw suñu xol seet na ci yow daanaka tey mën naa laa julli waayel sax bu la neexee bul julli de kàddu mbooloo dëgg nga jëfandikoo de Cheikh Omar Diagne libéré fa tabarakallahu lii moom ndax yàlla sax ñu am jàmm Naby Vision. ndax yàlla ñu am jàmm fii kilifa gu toll nii chaque instant booy jàpp ko ci toog bi taf ñi di saaga gauche ñi di saaga droite te kii nekk kilifa réew mi soxla ko mu am xam-xam lii dañoo noppal sax Diomaye dañoo noppal lii nga def nii Cheikh Omar Diagne wàccee ko ñun dañ cee noppalu dañoo sonn ci défendre bi dañoo sonn ci défendre bi une deux trois mbiriñ mbaj Cheikh Omar Diagne gauche indi droite am gauche indi droite dañuy wax lépp boo ko seetee ba ci biir lépp dëgg la de kenn du ko weddi dëgg la de amul kenn ku koy weddi mais maanaam ni muy doon see dëgg moo neexul sénégalais yi li mu wax man kii alxuraan Cheikh Omar Diagne li mu wax yëpp dëgg la yéen seen problème mooy amuñu la lu muy wax lu benn dëgg waaw yéen ay jàpp loolu kii xam-xam lay wax waxul benn xam-xam lu ko arrangé lay wax lu mu wax kilifa bu ko dégg da nga xam ni kii li mu wax ni dëgg la léegi nag comme que Diomaye wàccee na ko ñun ñoo ngi sant yàlla bu baax di sant président Diomaye Faye ci lii nga def léegi nag Cheikh Omar Diagne nga dellu ca lam nekkoon kon ne yor ay daaraam yor ay jumaam di jàngale di bind ay livre am di bàyyil sénégalais yi waay l'état profond am na ndam de instant bi xam naa ñi ngi sëmbale non danaam bañ juree jàmm non bañ juree jàmm quoi mais Diomaye
bon lu may retaan ni sax xaw ma ko bàyyi billaahi Diomaye yaa limousine nii Cheikh Oumar Diagne tey si 31 décembre bi ah ak ni mu gaayat yi tikoo tag boobu ñu génnee fii di wax si cas Samba Diagne bi 48 heures lañ teg Ousmane Sonko génn def poste ne patriote yi dégg naa leen ci guddi ga nga génn nga dàbbali Naby Vision. dans non tu es le président tous les Sénégalais yoo xam ne di expliquer di jaay di wan nit ñi président nga tey nag Cheikh Oumar Diagne boo xam ne yaa leen bokkoon prison te nga xam kat mooy Cheikh Oumar Diagne avant nga koy jël ci boppam nga xam ne c'est une personne boo xamante ne moom dëggam du fanaane àll quoi da koy wax. te lu gën a con ci affaire bi mooy Cheikh Oumar Diagne il était très bien présent ci cérémonie bi cérémonie 1er décembre tirailleurs yi Cheikh Oumar Diagne il était présent léegi nag lan moo xaw ba mu génne mu def sorti ne tirailleurs yi ay traître lañ kenn mën a toog ngeen waxtaan ci ban fànn la ko waxee mu neex mu naqari tirailleurs yi loolu mu leen wax peut-être moo traître bi ëpp na mais lu mu wax dëgg la bu ñu xoolee ba ci biir dëgg la mais comme Sénégal lu ñuy wax l'état profond nekk ci biir tarixa yi nekk ci biir administration bi te yow instant bi da nga nekk présidence gis mu benn ponkal bu la fa wër koo xamante ne ci Pastef la bokkoon c'est comme si tu es seul là-bas ay nit ay citoyen lii ñoo fa nekk ay ñoom benn talab ñeneen ñi xaw ma leen peut-être c'est des gens yu bokk ci ancien régime bi bokk ci système bi Ousmane Sonko mi ngi primature te saa yi génn nga gis ponkal yi ànd ak moom ay ñoom Kalilou Keita ay ñoom Abass Fall ah ay ñoom El Malick ak kan encore l'autre là le maire le gars de Thiès le ministre des mines maa ngi juum maa ngi fàttali tur bi mais xam ngeen ku may waxal mooy le ministre des mines ponkal boobu noonu ñoom ñoo wër président Ousmane Sonko mais yow da la bàyyi présidence ak yenn faucon yi ak yenn lu ñu wax dañu nekk lu ñuy wax l'état profond deep state instant yi ñëw la wër yooyu nañ sa nopp bi nag ba nga foddi Cheikh Oumar Diagne mais nan dem Cheikh Oumar Diagne dañ ku ñuy fol de c'est bien nga am Cheikh Oumar Diagne sa camp parce que lu mu dee c'est une personne boo xamante ne Naby Vision. am na fulla am na fayda tey xatal nañu bari si ñoo xam ne dañ toog muy dox nekk société bi Cheikh Oumar Diagne da leen téewoon teg leen nële xamal leen seen bopp mais tey teggi nga ko. salaam nuyu leen ziar leen di leen jox seen wàccuwaay di wax ci kaawu Cheikh Oumar Diagne bi moo ma tax a jóg ak benn xale bu góor nag yow El Khalifa laay waxal mi ne Suède nga nekk dugg naa léegi sa panel dégg la ba ngay xas Cheikh Oumar Diagne yow booy wax Cheikh Oumar Diagne gis nga yéen ñi ñëw ci TikTok bi bees ubbi seen làmmiñ yu rëy yi doo leen déglu jàngoo leen gis nga boo ne da ngay wax ba ñemee taal panel da ngay gëstu ji jàng faram-fàcce gëstu xam lay wax ba booy wax nit ñi déglu leen balaa ngeen di ubbi seen gat yi yéen ñëpp yi taal seen panel yi di tuulal Cheikh Oumar Diagne dem leen ngeen déglu ko ba mu jeex yéen lan la man jeunesse su léegi Sénégal dama waaru seen jàng soriwut réew ngeen manque de respect xamadi yéen sama Cheikh Oumar Diagne bi ngeen wax yow Al Khalifa soo la matul moroom mu bàyyi ndax gis naa la léegi xale bu tuuti nga yow am na lu la doy mbubb ak tubéy de instant yi loo xamut yaa ngi si dan de dafa mel ni da nga dem Sénégal xaari ji kayit fii léegi dof du fi ratatatatee noonu de yow sa kayit boobu nga xaari ji di nga macc Dakar mar xorom ndax kayit gi dëkk bii boo fi génnee ba dem xaari kayit léegi caaxaan dugal la doatu la fi de ndax ñi fi toog ñii yow xamuloo nag système yow miy wax sa bopp jàngoo jongoo tubaab bi laajtewul sa kayit Naby Vision. wax ji ngeen yi baax ngeen dem déglu ko ngeen bàyyi wax boo demee ba nga ne da ngay taal panel da ngeen di wax da ngeen jàng ni yee yaay ci yéen jeunesse bi li ma gis léegi dee leen gëstu ndax moom li muy wax da koo gëstu ba xam ko yéen nag ñi ci bari ñi ko eenal xam nañ yéen ka xam nañ fan ngeen bokk kenn dagg ay waxam yéen dof yu ngand yi ngeen xam ne doo leen déglu demal déglu doo leen déglu doo leen liir doo leen dégloo lu nit wax ngeen tuumal ko tiiñal ko yow Al Khalifa nag maa ngi lay seetlu temps yi da ngay yëg ci panel patriote yi làqoo nag bukki bu sàngoo deru bëy nga Ousmane Sonko sa panel laa dégg-dégg nga yekk ko keteme man nag Mami Salam yaa ngi ne de xaw ma dafa da nga xaari jiwoon kayit nga may nirool maa ngi esta comme ndaw ma daayu ma di la xamal dara gis nga booy yi naan te dëkk Suède jógee yeneen dëkk yi Italie wala Espagne ñëw dëgg xam système bi bokk ci defewuñu comme yow ku la gis rek xam na Dakar bu wadd nga gan nga ci dëkk bi xamoo fi dara bis boo fi defee 10 ans wala 15 ans di nga nite tuuti am mentalité civilisation dëkk bi xale góor yi fi dëkk
di sénégalais wala gambien am na yeneen mentalité yi ñu xew yow nag saa yoo xëyee ci Ousmane Sonko ngay xëy maax nga naan Cheikh Omar Diagne yow yaa jàng yow ngay jiiñ sénégalais ignorant yow ba di Sweden bi nga ñëw moo la tax a cokkool ba ngay jiiñ sénégalais ignorant yow yaa gën a doon ñëpp ignorant ndax yow dëkk bi nga ñëw sax xamoo système bi ma teg foofu sama la tuuti yéen ñi génn di wax ci Cheikh Omar Diagne bàyyi leen seen fu fanatique yi ak guuxal nit da ngeen ko guuxal. Naby Vision. guuxal bi ngeen ko guuxal ngeen war a reesal may ko jàmm lan mooy problème bi wax na li muy wax dem leen déglu ko jël leen livre yi gëstu yéen seeni maamu nit ñu ñuul ñoo jël seeni maam yeew leen ba ña ŋàdd ñu jaay leen ci yenn dëkk yi ba suñu maam Sëñ Tuubaa ñi ci ëpp ñi yéen ñi koy topp ay nit ñu ñuul ñoo ko trahir yéen ay traître ngeen rek surtout traître yi rek ñooy wax ba tey yéen may leen nit ñi jàmm wax leen ci liggéey bi Sonko wax liggéey wax leen ci liggéey Jomaay barki démb loo leen taf ku tak sëy ak mag ak sëy ak xale ak lii ak laa lëla yéen xamoo leen choix amoo leen intellectuel nite woo leen dëgg dëkku diine gëmoo leen yàlla xamoo leen destin dëkk boo xam ne ci jumaa yi ngay dugg ñuy sàcc ay dàll yéen doo leen wax ci yooyu yëpp de non mais come on. Naby Vision. yow Al Khalifa nag yow laay waxal ba tey. yow ŋaaŋal Ousmane Sonko wadd yow sax gis nga yow pat xaw ma loo doon Macky Sall boobu noonu foraatu sa bopp noonu ñëw fii nga ñuy fekk nag maag yow bu fekkee dellu si nga stockam sa këyit nag ma lijjante ndax suñ dajee maag yow benn di nga ma wàcce mbaa ma wàcce la yow maa ñu suñ jàmm yaa gën a doon ñëpp ignorant yow gën a doon ñëpp illettré jàngoo jongoo xamoo gàtt di la ci tegal ñaari kàddu goo laat dey naa du laa dee clotte du weet va man prota sina la tuis me dey du prota soo mi ke te xamoo gàtt may ñu suñ jàmm yaa ngi ñuy dulloo soof nga ma mooy Dakar yi soog a ñëw Stockholm gi dulloo nit ñi def na ñu ngi diggu àjjana cattu ndayam amul fii ci dëkk bi ngeen baal ma ci kàddu bi loo liggéey ñu ndangu ndayu sa tax xaare ba nga dugg ci système bi bu boobaa ngay nekk nit dina am leneen looy tal di nga tal njaaloo mati doo ko wax bu bari may suñ jàmm maan te ngeen dem gëstu ndax Cheikh Omar Diagne li muy wax da koo xam dem leen gëstu te ngeen bàyyi wax di leen gëstu jënte woo leen député yi lu ñëwee di liggéey député yaa ngi ci assemblée nationale di wax lu am solo Naby Vision. ngeen taf ku ne bu Cheikh Omar Diagne waxee tey Cheikh Omar Diagne la démb ki sëy xale bi la yéen lan la yéen xanaa ku nekk amoo looy wax seen kër yéen dimbalee leen ñu Sénégal sida baa ngi fa ne gas xale yaa ngi fa di njaaloo seen dëkk lu nekk mu nga fa ngeen war a mën a wax seen richesse bàyyi ni ñu nekkee ju dëkk tubaab yi di màngaani mel ni ay xorondong waxoo leen ci loolu yow Al Khalifa benn dof bu jugee fee rëccee fee rek commencé nekk ci TikTok bi yaa mujjee ñëw ngar watata yow may ñu suñu jàmm yow yàbbil Ousmane Sonko Cheikh Omar Diagne bi ngay waxal yow moom yaay ignorant nga naan sénégalais ignorant ñun yow ci ignorant yi nga waddee sa ndey ci ignorant yi la bokk sa baay ci ignorant yi la bokk réew ngeen te yabaate yab nga nit ñi naan sénégalais ay ignorant lañ xam naa suudi si ñooy nit yow saa yoo xëyee gis dëkk bi ignorant dafa waasuwul barki dem ki rey ki jël somalien bi jigéen bi rey ko te di doomu suudis ñoo fekk muy dox ndax jullit la mu jam ko paaka mu biir ignorant dafa fees loolu xam naa loolu yow daf la rëcc bopp yow may ñu nga noppi tiis bari nga wax